بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمة الإسلام خير أمة وبعث فيها رسولا أمينا يتلو عليها آيات ربه ويزكيها ويعلمها الكتاب والحكمة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV, seen émission xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot fii ci Fass. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangum mbindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn kum ci mën a doon rek muy safoo Jama TV, ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol. di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew, di ci jëkkee ku mel ni Sëriñ Muntaxa ak mboolem ahlu Mbàkke yuuna. bu nu fa génnee di dem ba Tiwaawan di ziyaara di nuyu Sëriñ Babacar Si Mansour ak mboolem xadrata malikiya. ñu jël sunu ziyaar rek teg ko ci loxol xalifa bi. def noonu dem ba ci Cenaba moom it di leen nuyu di leen ziyaara, jóge fa dugg fu mel ni Kawlax ndeysaan ba ci Kàmbureen, Jàmmalaay ba Ngor. fu ci kilifa diine nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la nuyu di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura. di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba, di ko nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga. di ñaanal Jama TV sunu borom subhanahu wa taala yal na ko yëkkati ca kaw a kaw ba àddina ñëpp teg ci seen bët di ko seetaan. sunu borom am na ko, mën na ko, yal na ko def. waaye bu nu génnee foofu ñuy nuyu ku mel ni Asan Teraanga, Asan bëgg alxuraan, Asan mu yiw, Asan mu baax, Asan mu tabe. waaye nag du musa réccu parce que alxuraan mooy wax ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. lépp loo xam ne dépensé ngeen ko rek, joxe ngeen ko rek, man yàlla dinaa leen ko delloowaat. noonu laa di nuyu mboolem cameraman yi nekk ci biir ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci biir Jama TV rek, moo xam yaa ngi fi def émission wala moo xam koo mën a doon daal te nga nekk personnel ci biir Jama TV, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, di la jox suñu sa wàccuwaay. di ndokkeel it mbokki murit yi, mbokki jullit yi wala mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo deman Tuuba ndeysaan ci bis bu màgg boobu nga xam ne Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu moo ko woote woon. muy tukki boobu mu tukki woon ba ñibbisi mu ñëw di def ngan tudde ko ak cant, ndax dañu borom bi subhanahu wa taala moo ko kartanal, moo ko dimbali, may ko mu dem ñëwaat ba dellu siwaat ci biir bokkam. mu ne kon il faut mu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ko may loolu. te loolu mu wax it kii la ay alquran la, parce que sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni wala in zakartum la azidannakum. bu fekkente ni sant ngeen ma ci xéwal yi ma leen jox rek dinaa leen dolliwaat. gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi ko sunu borom subhanahu wa taala invité ngan googu mu defoon ko ci weer woowu ñuy wax rajab, tombeek 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab. bi mu demee ba ñibbisi moom it tukki bi mu tukki woon ba ñibbisi, waaye bi mu ñëwee moom it sunu borom daf ko ni nettali ko, ndax nettali gi nga koy nettali xéwal yu la yàlla defal loolu ak kent la.
waaw boo demee ci jeexitalu Wadduha mu ni fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis xéwal gi la sunu borom subhanahu wa taala defal te du sa njàmbaar du dara lu dul yàlla ci mbaaxam rek la ko joxe mu ni ko nettali ko ki la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di nettali mbokki Màkka nag yo mu dëkkaleen ni leen kat biig ci guddi tukki naa fi muy dem naa fi wuy ji sunu borom subhanahu wa taala jaar naa première asamaan jaar naa deuxième nettali leen donte ñi gëm nañ ñi gëmunu waaye sunu borom moo ni ko nettali ko waaw muy fa amma bi ni'mati rabbika xéwal gi nga xam ni teraanga bi nga xam ni sunu borom terale na la ko fa xadis nettali ko parce que nettali gi nga koy nettali du tiitër du rëy ak cant sunu borom la subhanahu wa taala moo tax bu la yàlla may xéwal nga nettali ko loolu dara nekku ci moo tax Cheikh Ahmad Bamba ndeysaan bi mu tukkee bi mu ñëwee mu daal ni dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma santale ma yàlla ndax man maa ngi sant yàlla waaye daa cee tuuti waaw mu ni cant gi nag ni ma ko bëggee mooy ndeysaan moo xam ginaar ba ci xar ba ci bëy ba ci nag ba ci gëléem ndeysaan mu ni lu waay am rek nan ko rey togg ko ay ñam jox ko ay nit ñu xewlu ci mbindeefi yàlla yi ndeysaan pour sant sunu borom kon ñoo ngi ndokkeel waa màggal gi ña nga xam ni dem nan dellu siwaat ci jàmm ndeysaan bépp yiw boo xam ne taatan nan ko fa rek yal na ko yàlla sotti ci àddina bi jullit yëpp jëriñoo ko ñi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala nattu na leen seen bakkan des fa ndeysaan yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy def di dem ba ci hôpitaux yi moom it di ñaanal ndeysaan ñi nga xam ni sunu borom ndeysaan dafa def seen yaram nagam muy ndeysaan ñu wéradi waaw yal na yàlla fëgg seen bopp ñu génn hôpital ba nu nekk ñi caabi féete ginnaaw it yal na leen sunu borom subhanahu wa taala ubbi te bu nu génnee yàlla bu nu fa duggaat ñi ami soxla ba mënunoon nelaw yal na yàlla faj seen soxla ba nu biddanti noonu laay def ndeysaan mbokk yi di barastu ko dem ba mbarag lu xulle di nuyu Seynabou Seck ndeysaan di ko baax uf ay rakkam ndeysaan nangoo muñ di jàmbaar di ko am jom ndeysaan di jàmbaar yi fàkk tëdd ndeysaan uf na ay rakkam ju mel ni Jaara Juuf ca di moom it ak rakkam ju mel ni Marema Seck ba ci rakkam ju mel ni Ndey Seck Maawa ndeysaan ma nga leen uuf ànd ak ñoom ñuy jóge ko daanu Nabu ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara mbokk yi léegi ñu dëgmal ndax weer wala ñu génn muy muharram weeru nitu yàlla yi la weeru yonent yi la parce que yonent yu bari am nañ ci événement weer wi ci topp muy safar la di weeru nitu yàlla yi waaye am naa yaakaar ne li des ci safar bariwul weer wi ñuy dugg mooy rabiul awal ñu koy wax weeru gàmmu nga xam ni ki gën ñépp ki nga xam ne budul woon ak moom ndeysaan sunu borom du bind àddina ki yàlla tànn ni na ngeen ko déglu te topp ko ndeysaan ci weer wi ci la gane àddina ba tax na képp kuy jullit rekk ndeysaan sa xel a ngi ci muy weer wii ñuy dugg mu tudd rabiul awal bi nu demee ba weer wi am fukki fan ak ñaar ci la seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan gane àddina ci zahir ndeysaan ta waajuram wu baax wu sell wa muy yaay amina fii nag ñu baaxoo am na ñu koy wax ci olof naan gàmmu mooy fàttaliku gane àddina sunu yonent seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ni même ni nitu simple yi sax da nga gis kenn ku nekk sa anniversaire bu jotee nga wàcce kaamil sinon nga woor wala nga togg laax saraxe ngir sante ko sunu borom subhanahu wa taala kat nga ni kat ci at mi ci weer wi ci bis bi
ci la ma sunu borom subhanahu wa taala wàcce àddina, ci bis bi daal ci laa sonalan sama yaay ndeysaan mat di ko bëgg a rey. nga ni bis bi daal ci la ma sunu borom wàcce àddina nag nga sant ci yàlla nag ni boobaak léegi de maa ngi ci 20 ans wala maa ngi ci 30 ans wala maa ngi ci 40 ans. waaye ci kaw loolu ndeysaan da nga ci war a def nag analyse, xool li la passé ci sa dund, lan nga ci def ci lu baax nga gën ko yokk, waaye lan nga ci def ci ay loo wurul woon a def nga jëm ko bàyyi. fi mu ne nit ku nekk heure bu sa anniversaire di kenn nattal ni kon de àddina bi def naa fi nangami at, nga montré calculer bis bi ñaata heure la, 24 heures la, nga xool 24 heures yi yan ñaata temps nga ci jox yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñaata temps nga ci jëw sa morom, ñaata temps nga ci tooñ borom bi. nga xool yow journée bi kon 24 heures yi da nga ci gagné wala da nga ci perte. mais naka noonu nga koy calculer moom it bis bi journée bi nga jël ko weer yi moom it 30 jours yi nga xool moom it yan jour nga ci jaamu yàlla bu baax ak yan jour nga ci tooñ, nga xool gagné nga wala perte nga. soo ko nattee nag xool soo ko mën a avancé waat. ba ci commerçant bi jaay du dafay régler. pourquoi bu ubbee bitig bi le 20 décembre bu décembre bi dellu soit mu calculer xool ba xam gagné na wala perte na. dund doomu aadama rawatina jullit noonu lay calculer ak boromam, ndax nit ki na régler boromam bala muy àgg, na régler boppam bala muy àgg ci sunu borom subhanahu wa taala mu di ko régler. nit ki na régler boppam. waaw alquran mooy wax ni bali insaanu ala nafsihi basira. gis nga nit moo gën a xam boppam, te dem ba ëllëg ngay réccu lu kii la. ndeysaan démb ñoo ngi jàng benn aaya fi mu na yaqulu yaa laytani xaddamtu li xayaati. nee na yaqulu day wax ni moom jaam bi perte, moom jaam bi nga xam ni bi mu nekkee àddina dundam yépp ci fo la ko def. mu ni yaa laytani su ma yëgën, yaa laytani su ma xaman ni situation yawmal qiyaam nii lay demee, xaddamtu li xayaati. kon de bi ma nekkee àddina, kon daal bi ma nekkee àddina di dund ànd ak wér ànd ak kartan, kon dinaa def lu baax. wallahi la si loolu la wax. yàlla ni ko fa yawma isin tey jii de, fa yawma isin tey jii de laa yuazibu azabuhu ahadun. tey daal mbokk mi na la wóor ni kenn du jël mbugalum kenn di ko jox ko ci des. papa ji moo def bàkkaar moom la ni duma, yaay ji moo def bàkkaar moom la ni duma. mu ni tey daal fa yawma isin laa yuazibu azabuhu ahadun. kenn du jël sanction kenn di ko jox kenn, ku nekk sa peen yaa koy tëddal sa bopp. waaye gis nga boo demee ba ci biir mu ni wala yusiqu wasaaqahu ahad. yàlla ni waaw ba tey de monette yi ma yor de muy jéngi seen yi nga xam ni ci la ni jéng ñenn ñi. am na ñoo xam ni seeni loxo la ni monité, am ni seeni tànk. yàlla ni kenn du jël monetu kenn di ko jox ka ca des. kenn du jël seen bu nu war a kenn ku nekk daal la nga def ba tax ñu war a monété sa ñaari loxo monété sa ñaari tànk yow lañ koy monété, waaye kenn du ko monété keneen. mu ni wala yusiqu wasaaqu ahadun. def anniversaire sax après na pee sa boppam. ndax gis nga boo demee ci jeexitalu Abasa bi sunu boroom subhanahu wa taala di wax ni yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi. ñu bari jël seen loxo taf ci seen gémmañ ni naka la mën a amee. kuy dund ci àddina li ngay bëgg mooy soxna, bu la sunu borom may soxna la ngay ñaan muy doom, te soo amee doom doo ko gëmee. nga xam ni doom jël la gënal lu mën a am ci àddina.
bu dee jigéen bu juddoo li muy bëgg muy am boroom kër. boo gisee nit ñi taf seen gémmañ lay wax de parce que bi aay bi wàccee jaaxal na ñu bari. nit ni mu bëggee doom ni mu bëggee waajur, góor ni mu bëggee soxnaam, soxna sit ni muy bëggee boroom këram, waaye dem ba ñuy daw kenn ku nekk di moytu sa boroom. du sama wax, sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax. mu ni yow ma bis boobu yafiru dafay daw, yafiru dafay moytu almaru jëmmi doomu aadama ji min aqihi ci képp kuy mbokkam koo xam ne xaman na la mi ngi doon dund ak yow fii ci àddina. moo xam rakk ju mbokkal ndey ak baay, moo xam mag ju mbokkal baay, moo xam doomu ndijaay, moo xam doomu bàjjen, moo xam doomu tàntan. ñu ni waa est-ce que ñooñu rek lay daw? mu ni déedéet, wa ummihi, même yaayam ji ko doon nàmpal jur ko. te bu musaana toog ci kër gi bu yaayam wàccee jógee liggéeyukaay ba bu sonee rek mu daw ci sées bi mu toog daw dem gàttandu ji yaayam, yaay dama la namoon. tey mu gis ko di ko daw. mu ni wa abihi, même papaam bi ko jur sax bu ko gisee day daw. ñu ni waa naka la loolu mën a nekkee? ndax ñii di dawante bi nu nekkee àddina nga xam ne ñoo bokkoon genn kër, bi nu nekkee àddina nga xam ne ñoo bokkoon benn kër, sunu boroom ni li waral lool de mooy li kulli imri'in minhum yawma isin za'nun yughnihi. mu ne kenn ku nekk ci ñoom, nee na kenn ku nekk muy baay bi daw doom ji daw yaay, soxna si daw boroom këram, boroom kër gi daw soxna si, mag di daw rakk di daw mag, nijaay di daw jarbaat. mu ni li kulli imri'in, kenn ku nekk ci ñii ma la limal, yawma izin keroog bis boobu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo yore dossier jaam bi. mu ni sa mbir, sa problème bi nga war a régler ak yàlla, yughnihi, doy na la sëkk. mu ne kenn ku nekk li nga war a régler ak yàlla doy na la ba tax ba tëloo ci keneen. ñu ni day métti ba am na boo demee ci surtout Maarij bu naa law yaftadi, sa yaram daw dem ba nga gis nit ku taxaw ndeysaan di wax borom bi, jëlal samay soxna, jëlal sama alal ak doom yeeg yépp, te man nga bàyyi ma mucc ci sawara bi. yàlla ni ko déedéet. mbokk mi bis boobu bis bu mat alway, mbokk mi bis boobu bis bu mat a bàyyi xel la. moo tax mani la yow mi nga xam ni yow la sa anniversaire jot, na nga régler li nga jot a dund loo ci jëfandikoo. pour wax la ndeysaan, man weer wii di ñëw nag ñu tudda ko weeru gàmmu, muy fàttaliku dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jullit yépp di ko woote nag, donte ni sax am na ci ñu koy jam, waaye am naa yaakaar ni warul nekk lu nu jam. waaw, ndax boo demee moom ndeysaan, yow ki nga ni sopp nga ko muy Seydi Xaaji muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa su ne da nga war di saafonteeg moom. moo tax Seydi Xaaji Maalik ni alaa dama ni xablal mawaddati, bu mu cofeel gi nga xam ni moom nga takkale sa diggante ak yonent bi, nee na jadid haa, dee koy beesal. kóllëre gi nga amante woon ak yonent bi dee koy beesal saa su nekk.
ñu ne ndax lan mu ni fa fii tajdiid yi nekk na ci beesal googu saa su ne ngay wane sa cofeel ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax yaa kullu xiinin moo koy dundal ci bépp jamono. ba tax na mag ñi ndeysaan ñu woote ñoom gàmmu bu nu wootee di waxtaane rek dund sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom yi nga xam ne moom la yore wan ba tax borom bi subhanahu wa taala tagg ko ba pare gërëm ko sant ko ci côté bu nekk. ba ñu am na ñu ni sax donte sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggal juddoo moom màgg na ba pare yow ko yaa ci def tabarruk rek yaay ñëw àndaale ci mu ni yow mi nga xam ne yaa ngi koy feetu yaa xam ci sa biir kër yaa xam da nga déplacé dem ak ba foo demee man nga ko feetoo ramat lu mel ni koor wala ki ci jàng alquran am na ñoo xam bu weer wi teroo rek ñoo ngay def ay kaamil di ko defal sayyid sallallahu alayhi wa sallam wala ki nga xam ne mi ngi ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoo xam ne dañ ciy togg ñam di ko jox ay mbindeef di ko lekk ndeysaan. ci guddi gi nag ñenn ñi toog pour waxtaani rek dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku tabule la woon de ku yaru la woon de ku mën na muñ la woon de ku daan baale la waaw jikko yooyu ndeysaan nga fexe ba jëm ku jël ci sallallahu alayhi wa sallam. moo tax benn bindkat mu ni wa mawliduhu juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bihi sarafun mu ni teraanga bu rëy la xewal gu rëy la. yow mi nga xam bi bis bi dellu see yaa ngi koy màggal ak jàng alxuraan wala noo ko màggale rek mu ni fa fii tansimi ki nga xam ni moo koy màggal moo xam ci biir këram la wala jóge na fi dem na Tiwaawan wala dem na Tuuba wala Njaasaan fu mu dem rek pour màggal ko wala mu yëkkati paas joxe ku bëgg a dem mu ni injaaxu sujuuni nee na foofu fa la defaru nekk fa la faju soxla nekk. ñi ndax lan mu ni moom sallallahu alayhi wa sallama sururun fii at mi mu juddoo rek nee na mbégte la atum defaru la. sururun fii weer wi sallallahu alayhi wa sallama juddoo rek mu ni moom it weeru xewal la weeru teraanga la weeru defaru la weeru faj aajo la. mu ne sururun fii ba ci bis bi muy bis yu lëndi bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àddina moo mu ni bis beet mbégte la moom it xewal la ci bépp jullit ci képp kuy safoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee ci wàccayu gàmmu yal na yàlla may nit ñu wér may leen paas buñ mën a demee ak fu nu mën a gàmmoo rek. am na ñu koy gàmmoo ji fees ndeysaan ñii ñoo ngay Kawlax ak fu jullit di dem rek di gàmmu ji yal na yàlla yóbbu ñëpp ci jàmm ñu dellu siwaat ci jàmm incha allah bu neexee yàlla. fii ci Jama TV nag bu weer wi teroo rek incha allahu spécial Bordeaux lay nekk wala spécial waajal gàmmu nga xam ne kat bis bu nekk lay nekk ba keroog jour gàmmu bu weer wi teroo rek luy tolloog fukki fan yi ñuy def Bordeaux bis bu nekk rek ci wàccaayu gàmmu lay nekk. njëriñ li gàmmu am kan moo ko jëkk indi ci àddina ak lan moo tax ñu koy def incha allah yàlla mbokk yi kon mi ngi noonu. sunu leçon tey nag mooy xam sa diine tahaara baatu arab la muy laab. mu ni moom tahaara nag am gu mu am solo mu ni miftaaxu salaat nee na laab daal muy caabi ji ubbi julli. xam nga boo amul bu tëjoo boo dikkee doo ko mën a dugg ci biir. mu ne jëmmi laab nag julli ni mu amee doole ak la ca nekk ci yiw
ba tax sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci nii li dox suñu diggante ak ñu nekk yéefar mooy julli. bu fekkente ni yaa ngi koy def rek ñu wooye la ab jullit soo demee ba bàyyi ko nag duñ la mën a wooye jullit ci lu dul ngànt. moom julli googu ñu ne même nit ki sax bu génnee àddina sunu borom subhanahu wa taala li mu koy jëkk a laaj wala bu koy régler li muy jëkk a régler julli lay jëkk a xool. su ko xoolee li bu baax nee na yi ci des yëpp baax na, koor ga baax na, zakat ba baax na, yëpp baax na, mais bu xoolee julli mu échec rek nee na boobaa yi ci des sax du ko xool, danaa comme que julli baaxul yi ci des mënul baax. mu ne nag julli googu nag nga xam ne am gi nga xam ne am na ko doole, nga xam ni jaam bi bu demee ba koy def rek sunu boroom daf koy yónnee ndeysaan 70,000 malaaka ñooy ñëw pour jël si julli gi muy julli. pour nga xam ne julli am na doole, parce que xoolal 70,000 malaaka ñooy taxaw boo jullee ba pare. mu ni julli googu nag caabi ji koy ubbi bu doon am ni ma ni moom caabi ji koy ubbi mooy attahaara laab. moom laab nag mu am ñaari façon laab. attahaara ala qismayni, laab nag ñu séddale ko ci ñaar. xismul awal xaaj bu njëkk bi mooy tahaaratul maanawiya, mooy laabu maanaa. waxiya moom boo ko xamul kat tahaaratul maanawiya hiya tahaaratul qalb, mooy laabu xol, ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni yawma laa yanfacu maalu wala banuuna illa man ata allahu bi qalbin salim. mu ni bisa ngi ñëw ci bisi doom amul fa njariñ baay, alal amul fa njariñ borom alal ja, kenn amul fa njariñ lu dul ne xol bu set wicc boo xam ne yàlla yi kese moo ci nekk. xal bu salim mooy xol bu set, amul rëy amul sirk. mu ni taxaaratul nag mooy mina sirk wal maasi. sunu boroom subhanahu wa taala doo ko boole ak dara. doo ko niróoleeg dara, ndax sirk dafa sew, parce que yàlla nguuram gi bokku ko kenn. sunu boroom subhanahu wa taala nguuram gi bokku ko kenn. turam yét amul kenn ko am turam boobu moom sunu boroom subhanahu wa taala. kii bi doxul waaw, turam bi ndeysaan moom it turam yi nooj ba ci melokaan bee nit. ndax gis nga mus nay wax naan laysa ka mislihi say'un, amul lu mel ni man, amul lu nuroog man. rububiya moomee mu yàlla geet nag it nga bañ koo yamaleeg dara. ndax gis nga xol boobu boo gisee mu am important, sunu borom mus na wax ni mi ngi ci xolub jaam bi ko gëm te doyloo ko te wóolu ko. mu ne xajul ci kaw, xajul ci suuf, xajul ci benn place. fi fan la xaj? jullit bi nga xam ne xol bi set na wicc weex tàll, muy xol bi boolewu kook dara, yàlla kese moo fa loose. moo tax muy taxartu xalb min al shirk wal maasi, fexe ba yàlla doo ko booleeg dara di ko bokkaale. wa kullu ma raana alayhi, ak lépp luy tax sa xol xomaag, wala lépp luy tax rek dara di dugg ca xol ba tax ngay jox yàlla genn wàll gi di jox la ci des genn wàll gi. parce que sunu borom subhanahu wa taala moom nee na moom du bokk ak kenn dara, loo ko boolee moom day gedd
boo ko booleeg leneen nag mu ni déedéet c'est bon bàyyi la ak loola dafa maandu nag. moo tax muy lu sew te duñ ci bàyyi xel gis nga làpp bala nga dem di jàppoog ka sangu set ak këpp-këppal di julli di sëgg ka siggee ka ramadaan ak yooyu sa xol ngay defar ba pare fexe ba xol bi sunu borom subhanahu wa taala rek loose ci nga gëm ci yàlla bëgg ci yàlla parce que waxan naa la temps yi la passé nit kenn du ko gëm yàlla lañ koy def ak yonent bi nit kenn du ko gëm mooy luy dugg ci xol kooku sunu boroom lañ koy def subhanahu wa taala ñaareel bi ngay gëm it mooy yonent yi nga xam ni yàlla yónni na leen nga xam ni donte gisoo leen bokkook ñoom jamonoot mais ay ndaw yi yàlla lan yoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo leen yónni donte ni ñun sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay yónni ci ñun waaye nag laa nufariqu bayna ahadin la alquran wax bul weddi ña ca des de yontu yàlla yusuf ak yontu yàlla daawuda ak suleymaan ak ñooñu kat ay ndaw yi yàlla lan ginnaaw bi nga gëmee yàlla sunu borom subhanahu wa taala gëm ni yàlla am na donte ni gisoo ko waaye ci li mu liggéey moom yàlla rek boo ci xoolee di nga war a gëm yàlla ma jëlale sax li sunu borom subhanahu wa taala def ci kaw suuf mais yow ci sa jëmm sax boo ci xoolee rek war a xam ni yàlla am na te mooy boroom parce que wax na ni wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun mu ni wa fil ardi ci kaw suuf ci gox yi suuf yi def naa fi luy tax nga war a xam ni yàlla kenn la mooy kin war a jaamu mooy kin war a topp mooy kin war a gëm mu ni même bu sa bët gumba woon wala sa xel nax ba mënoo kóot wa fi anfusikum nga xool sa jëmm ji yow sa xef yi fa la ko dugalal xoolal xef muy porte boo xam ne pour bët la nga xam ni lépp lu bokkul ci bët bi pour war a ñëw rek bu bëggee dugg ci xef bi daal di fermé wu da nga yaakaar ni yaa ko fermi déedéet bala nga xam ni fermi woo ko yow jéem a la jël sa baaraam yow mi may diglu nga bëgg ko dugal ci sa bët du mën a ne bu baaraam bi dem pour dugg ci bët bi rek xef bi dafay daanu dafay tëdd xef boobu la sunu boroom subhanahu wa taala defal mënoo ko fay boo ci xalaatee ci xef dama jëlale yeneen nag ndax damay wax rek ba ci li gën a tuuti nga xool lu mel ni we ndax moo wax loolu wa fi anfusikum xoolal sa bopp yow sa jëmm rek nga xool ci luy tax nga xam ni yàlla am na kon bul fi nekk di jëmmal lijjanti naa dama koy gis ak yàlla lu war a laal la jëmm la ak wala mi ngi ci kaw asamaan ci toog ak sinon mi ngi ci suuf si déedéet bul lijjanti loolu pour nga gëm yàlla xoolal ci li yàlla defar xoolal guddeeg bëccëg moo tax maa ngi leen ni yàlla leen ni gëm mën na am du la neex ci ton bi nu ko waxee nga jàpp ni yow da nga war a gëm sa sëriñ wala waaye moom yàlla nga xam ni moom rek mooy yàlla mooy ki nu war a jaamu te gëmit moom la ñuy gëm ndax même boo duggee ci bàmmeel li ñu lay laaj man rabbu ko kan mooy sa borom mooy kan moo la moom kan moo la moom yow waaw ku la defar ku la indi àddina te gis nga mbokk mi sëriñ am na gidd la mais sëriñ yéex na ñëw boo koy xool mi ngi ñëw 4e position wala 5e position
ndax xoolal waajur wi ba muy labat yaay ji sëriñ amu fa place ñëwul, bi mu labatee ba ñëw sëriñ ñëwagul ba léegi. bu demee ba ëmb am sëriñ ñëwul, dem ba doom bi juddu nekk bébé bu tuuti moom it sëriñ ñëwagul naan jox leen ma ko. parce que sëriñ ni ko lislaam indee mooy ki la jàngal, fexe ba nga xàmmee farata xàmmee sunna, mën a pratiquer sunu borom subhanahu wa taala lim la digal. bu sa julli yàqoo nga defar ko, mën a jàpp mën a sangu set, mën a woor, xam naka li yàq koor ak luy defar koor, xam naka la ni génne asaka. gis nga ki la jàngal loolu kooku mooy sa sëriñ, kooku mooy sa sëriñ, parce que sëriñ gidd la. pour wax la moom dernière position la ñëw, bi ngay juddu di bébé dikkoo ñëwul, te avant ngay juddu yaay gi ëmb baay bi mooy débrouiller di dem hôpital, bu ordonnance amee mooy jënd. nga ñëw àddina mu dem di débrouiller di lijjanti xar mu la tuddee, nga pare moo lay dundal moom waajur wi ba nga mata dal jàng mu dugal la nga jàng. nga dem ba dëgër 38 ans 40 ans commencé liggéey, daal ni maa ngi dem wuti sëriñ. yow kon gis nga sëriñ jamono yi muy ñëw booba làq ngay at yu baree bari. te benn yaa koy fekki, mën na am boo amee xew moom du ñëw. wax bu doy waar la nag, donte ni neexul dégg, waaye ñu xalaat ci xel pour wax rek li tax sunu borom indi nu mooy ñu di ko jaamu. soo ko jaamuwul da ngay perte, parce que fii ñu nekk yow lan lu mu la defalagul. xataa yow mi ni am nga sëriñ sax boo génneen àddina, sëriñ bi buñ ko waxul du ko yëg, te buñ ko waxee moom du ñëw. mën naa yónnee, bu dee ci tane tuuti mën naa yónnee. kami yónni mën naa dem ba buy ñëw fekk nañu denc la ba pare, day dem fa sarax sa ca baas ba toog ni sëñ bi nee na. si benn sëñ bi sangu la nanguwula ci biir bàmmeel, kon lum la defal. lu mat a bàyyi xel la, ndax ni nu ko jàppee ak ni mu amee bokkul. Seydi Hadji Malick da daan jàngale, daan orienté nit ñi. Seex Ahmadu Bamba da daan jàngale. waaye nga bàyyi li la yàlla digal topp ci nit, ku yor xel dara daal gëmu ni sa xel mën na ko nangu. ku yor xel muy dox laa wax de, yàlla mi la bind ko ni la defal lii, nga bàyyi yow li la yàlla digal. sëriñ bi moom ordre lim la digal nga def loola te bàyyi li la yàlla digal. lu yéeme la.
te yàlla moomu bi ma lay wax ni mooy ki ñu war a gëm parce que dama la ni gëm yàlla lañu koy def ak yonent yi, gëm ni malaaka yi aussitôt am nanu, gëm bisu pénc, gëm téere yi jóge asamaan, gëm dogal yi. ndax yàlla moomu laa taxusuhu sinnatun wala nawmun lahu, yàlla gëmmentuwul sax bay nelaw. te bari na keneen ko fi topp loo ko waxul ci sa bopp xamu ko. te yàlla nag huwa hayyul qayyumu, mooy ki taxaw gérer dund deewul mukk, moo gérer addinaam bi. asamaan fekkiwul suuf, suuf fekkiwul asamaan, jant bi fekkiwul weer, weer fekkiwul. loolu yàlla taxaw hayyul qayyumu, moo taxaw gérer. kon keneen kon yow laa yaakaar tey ak ëllëg, te tey jiit bi nga ne tey moom nga yaakaar di yaa ngi ni dangaa liggéey yi, li ngay lekk ka naan xam nga ni boo ko liggéeyiwul doo ko am. li ngay fay sa facture courant, li ngay fay sa njàng, na ngay def bay def yooyu nag te nga ne def pour préparer sa bàmmeel. préparer ci sa bàmmeel. ndax bu dul dara même sëriñ moom bari nay kër fii, waaye est-ce que jox na la ci, est-ce que jox na la ci. waaw kon est-ce que dina la jox ca kër ya ca àjjana, est-ce que am na ca aussitôt. te bu dul woon dara sax nga nangoo jaamu yàlla ngir lan, yàlla mi ko digle ak fi yàlla jaar ak yow. bu la yàlla digul woon àjjana sax nga war a jëfe li la yàlla digal ngir lan, fi sunu boroom subhanahu wa taala jaar ak yow. parce que ñoo ngi woon ci cercle loolu moo tax, ndax bis bu ne ñu wax ko. waaye maa ngi nii lu bon bu ñëpp àndandi ko def taxul mu baax. ngiñ ci lislaam nanguwul kuy waat ci nit. jàngalekat bu mag bi muy Seydina Muhammad nee na boo demee bay waat na nga waat ci yàlla. bu ngeen waat ci seen papa yi, bu ngeen waat ci seen yaay yi, wala ngeen waat ci kenn, waat leen ci yàlla. donte ni nag ñun li nu miin mooy barke si ndiw, nit ñi judd ci di ko def, waaye nag taxul l'islam validé ko de. waat bi l'islam validé de te mu am kafaara, moom day tere waat ci nit. parce que dana dugg ci cirque moo tax. parce que laab bi ni wax bala ngay laab ndox il faut nga laab defar sa xol ba pare. parce que bu xol bi baaxul dara du baax. sa xol boobu nga defar ko ba jële ci cirque. parce que cirque bi mooy nga gëm nit. te wax naa la yi ni gëm juróom benn la. muy yàlla sunu boroom subhanahu wa taala am na, yonent yi am nan muy ñaar, malaaka yi muy ñett, alquran muy ñeent, bis yowmal xiyaam muy juróom, dogal yàlla dogal moo xam ne dafa neex wala dafa naqari muy juróom benn. yii mooy arkaanul iman, mooy ponki ngëm, mooy li nga xam ne jaam bi daf ko war a gëm. te lenn lu nekk am na lu la ca war. léegi nag boo defaree sa xol ba mu set, moo lay may connexion nga mën a déggante ak borom bi. nga soog a ñëw ci li ñuy wax xes mu saani muy taxaratul xissiya, muy laab ci nag laabu ndox soog a mën a ñëw, muy taxaratul xadas ak taxaratul xabas. mu ni taarifuha laab wa hiya moom fi luxa bu dee ci langue an nasaafatu mooy set, wa nusxatu dindi min al azar. nee na wa fi istilaaxan nag rafxul xadasi wa sawaalul xabasi, mooy yëkkati am toj ak dindi sobe boo xam benn moo xam takk na ci sa yére wala ci sa yaram. wal muraadu li mu namu nag bi irtifaaxul xadas ci dindi sobe ngir lan, dindim yëkkatim toj mooy lan, isaalatul wasfil maani min salaati, mooy kat dindi loo xam daf lay tee julli,
parce que loolu tànk dinul doo mën a julli. te ni nga koy dindee mooy leen ak ndox mu set. waaye gis nga laab gi bala nga ci ñëw fekk defar nga sa laabu xol ba pare ndax mi ngi lay jàngal lan mooy laab. mu ni wal muraadu bi sawaalil xabas ay sawaalu najaasati min al badani wa sawbi wal makaan. bu dee dindi sobe ci moo xam dafa nekk ci yaram bi wala ci yére yi sinon ci place bi. moom taxaara boobu nag am na ñaari xaaj. am na lu ñuy wax taxaaratul xadas wa taxtasu bil badani wa taxaaratul xabas wa takunu fil badani wa sawbi wal makaan. xadas nag benn am na xadasul asxar am na xadasul akbar. xadasul asxar mooy li nga xam ni moo la tee mën a jàpp, mooy loo xam ni soo jàppee rek am nga xadas. xadasul akbar nag mooy lu mel ni sangu, lu mel ni sangu set. mooy taxaaratul xadas mooy masalan amoo laabu njàpp kon amoo droit laal kaamil, amoo droit wër kaaba ga, amoo droit julli. léegi nag soo jàppee am nga taxaaratul xadas. xabas nag mooy dindi sobe, dindi sobe su taq ci yow nga dindi ko, loolu mooy xabas. xadas mooy lu mel ni njàpp. waaye yii yépp nag ndox a koy dindi, waaye ban ndox moo koy dindi mooy ndox mu set. ndox moo xam ni couleur bi sensé wul, amul odeur, amul goût. ñu koy wax l'eau naturelle. loolu mooy ndox bu set. l'eau naturelle mooy ndox bu set, ndox boo xam ni couleuru ndox bi sensé wul, odeur bi aussitôt fóon nga mais amul odeur. ñetteel bi amul goût, ñam nga waaye amul goût. mais ndox bu fekkee da nga ñam mu am lu mu saf, ndox boobu laabul, munta jàpp, munta sangu set, munta laabu, munta siwu, munta dindi yére bu am sobe parce que dafa am goût. sinon ndox mi fekkee da nga fóon mu am odeur, ndox moomat munta jàpp, munta sangu set, munta laabu, munta siwu, munta dindi sobe. même que ndox bi bu sensé. kon ndox bu laab tey laaba lan wax mooy ndox boo xam ne nekk na naturel. waaye nag bu fekkente ni sunu boroom subhanahu wa taala moo ko changé, lu mel ni ndoxu géej am na xorom muy am na goût, mais xorom boobu daal dëkk ak moom yàllaa ko ci def, ndox boobu laam na, mën na sangu set parce que sunu boroom subhanahu wa taala moo ko ci def. bu fekkente ni teen bi fi nu ko gas ci suuf si moo mel noonu ba tax couleuru ndox bi sensé wala ndox ba am goût, waaye loolu ci sunu boroom la, ndox ma dina baax. ndox mi kañ la ñuy wax ni nit ki mënu cee sangu set, nit ki mënu cee jàpp, mënu cee dindi sobe bu fekkente ni doomu aadama moo sensé ndox mi. mais tant que doomu aadama bi sensé wu ko rek ndox mi laab na. fekkee changement bi ci yàlla la, ndox mi jóge asamaan direct couleur bee sensé, wala ndox mi jóge asamaan direct dafa am lu mu saf, wala ndox mi jóge asamaan direct dafa am odeur, loolu yàqul ndox mi parce que wa anzalna minas maa'i maa'an tahuuraa la yàlla wax. maa wàcce ci kaw asamaan ndox mu laab mu set. bu dee ndox mi balle ci suuf it moom it
changement bu ca mën a am tamuy ci sunu boroom rek ndox ma baax na. kañ lañ lay wax ni bu changé du baax fekkee doomu aadama bi moo ko changé. ndax boo déggee ñu ndox bu changé rek fekk nit moo ko changé waaye fekkee changement bi ci sunu boroom la subhanahu wa taala dara nekku ci. kon ginnaaw bi nga xamee ni am nga ndox mu set nga war a dem ci toilette booy dugg sa tànk góos mooy jëkk a dugg nga ni bismillah allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is. loolu ngay wax da ngay protéger sa bopp parce que toilette palaasu seytaane la palaasu jinne la. nga ni sunu borom subhanahu wa taala bi nga tuddee tur yàlla doo ko tudd ci biir nag boo taxawee ci bunt bi ba war a ubbi ci ngay wax bismillah allahumma ay yow sunu borom inni man sa jaam bii a'udhu bika maa ngi lay muslu minal xubsi ci seytaane yu góor yi wal xabaa'is ak seytaane yu jigéen yi. daal di continuer bu fekkente ni da ngay tuur ndox bu dee góor boo tuuree ndox ba pare na nga ferlu parce que sallallahu alayhi wa sallama mus na romb ay armeel am ci ñaar yu ñuy mbugal yuux ya metti lool moom ñi mu àndalan mu wax ñu def ñaan moom après moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee ñaan def intervention ba mbugal ma wàññeeku après ñi mu àndalan mu nettali leen ñaari bàmmeel yi li tax ñu leen daan mbugal mu ne kenn kii de li tax duma yi metti lool sunu borom di ko mbugal ci bàmmeel mooy seytaane rajim la woon daf daan jaxase fa musaa nekk jàmm du fa am loolu la ko sunu borom di mbugale ci biir bàmmeel. ñu ne ko ñaareel ki nag mu ne ku ñaareel ki li tax sunu borom subhanahu wa taala doon ko mbugal duma yu metti yi mu ko doon duma ba yuuxi tar lool mooy bu musaana tuur ndox dawul ferlu day yàkkamti ba après gaaw jug dem bu doxee tuuti rek tuur ndox yi wàcc ci tànk yi ci pooj yi ndeysaan. moo tax téere fiq yi jàngale naka lañuy tuur ndox bu dee jigéen wala bu dee góor ndax lislaam bàyyiwul dara lislaam dafa civilisé te lislaam dafa ñëw pour defar. mun yow mi góor bi nga duggee ndax yaa ngi ak sa ndox bu làbb ba pare ñu def très attention nag parce que douche yi am na ci douche yoo xam ne omo lan fay def wala eau de javel ndoxu eau de javel boobu munta siwu munta laabu ndoxu omo boobu munta siwu munta laabu parce que changement am na ci. yaa ngi ak sa sata la def nga ci ndox bu set dugg nga jiital sa tànku góos wax nga ñaan gi bu fekkente ni fu mën a toog la nga toog tuur ndox mooy li gën waaye bu dee foo xam ne mënunoo toog lislaam may na la nga taxaw boo taxawee tuur ndox mu ne nga bañ a yàkkamti nga bu toilette bi yaatoo dara nga def quelque pas boo tuur ndox ba pa nga def quelque pas ñetti jéego ba ñeent ci biir mais bu fekkee du toilette bu yaatu boo mën ndox quelque part nga téye sa zakara muy sa kanam di mel ni lu koy ratt noonu di ko bomb di ko commencé ci saxukaay gi di ko xëcc noonu pour lépp deñ lépp lu nekk ci kii bi deñ nga def ko lu mat ñetti yoon bam leer la ni tur ndox bi sobe si lépp génn na nga soog a raxasu
loolu tax mag ñi dëkk woon ci village daan wax wër wanag baatu olof la mooy nit ki bu musaana toog tuur ndox ba pare day dox quelque pas daal di dox nii tuuti soog a raxasu ndax bu fekkente ne da ngaa toog bi ngay tuur ndox boo toogee noonu sa siditi dafay lemu li war a génn lépp du génn. fekkee da nga toogal di tuur ndox bala nga raxasu na nga jug taxaw soo jugee ni def quelque pas lépp lu desan rek dina wàcc nga soog a raxasu waaye même quelque pas yi bu munul nekk na nga téye sa sakara muy sa awra commence jël sa baaraam bi ak baaraamu déy bi di ko def li lu mel ni lu may rat nii di commencer nii def ko lu mat ñetti yoon ba ñeenti yoon ba lépp lu des ci tuur ndox bi set nga soog a raxasu parce que ki ci biir bàmmeel bi nee na ñàkk a ferlu moo tax yàlla di ko duma te tuur ndox gaawul am ñoo xam dañuy dugg même pas benn minute sax ñu daal di génn bu dee jigéen bu àggee suuf tuur ndox ba pare bala muy raxasu na jug taxaw bu jugee taxaw ba siggi soog a toogaat raxasu te booy raxasu muy góor muy jigéen bul jëkk a raxas sa awra sa loxo bii moom ngay jëkk a raxas def ci ndox ba pare soog a daal di def direct nag ca kii ba parce que bu dee tur ndox liquide la dafa xaw a niin boo jëkkee dem rek loxo bi day mel ni lu niin yooyu boo ci defee ndox bi mën na bañ a àgg ci lokki bi moo tax da ngay jëkk a raxas sa loxo yow ba pare sa loxo bii nga war a laaboo dégg nga moom ngay jëkk a raxas def ci ndox ba pare raxas ko ba pare ba mu am ndox ba tooy nga soogal raxasu mu ne waaye ci biir toilette bi bul wax bokk na ci teggin ci respect ku nekk ci biir toilette du wax bu fekkente ni pare nga nag raxasu nga ba pare bay génn toilette bi sa tànku droite mooy jëkk a génn booy génn toilette sa tànku droite mooy jëkk a génn toilette te du worma du respect nga génn ba pare di xëccal sa yére l'islam li mu bëgg leenaa la l'islam lu rafet la lu sutura la luy defar la soo paree faj nga sa aajo ba pare moo xam da nga doon tuur ndox sinon da nga doon tuur dugub ba raxasu ba pare na nga xëcc sa yére defar ba pare ba defar ba sa yére amul benn froissement ba dara nga xam da nga ubbi bunt bi rek direct génn waaye ubbi ci bunt bi taxaw ba pare di xëccaat sa yére loolu jaaduwul nit ki mën na génn ci toilette sax te duñ xam lan la doon def ci biir toilette bi fekkee tuur nga ndox ba pare wala da ngaa doon tuur dugub pare nga ba raxasu ba pare nettoyé wu bala ngaa ubbi xëcc nga sa yére takkaat sa ceinture ba mu dëgër bu dee jigéen bu dee sépp mu xëccaat ko ba mu normal yépp mu xëcc ko ba nekk à l'aise mu leer la ni moom nekk na à l'aise normal nettoyé wu na soog ne kàccet bunt bi nag ubbi pour génn nga xam ne boo ubbee même koo dajee leen ci bunt bi sax du gis dara benn froissement wala dara lu mu xam ne yow loolu nga doon def nee naa la biir toilette bét bul wax te ku ko man booy dem toilette moo xam tuur ndox wala tuur dugub nga bañ a jàkkaarloo kaaba gi sinon nga bañ koo wañ ginnaaw moo tax dafay jaadu ci boroom kër bu dee jullit boo demee bay tabax lu toilette ban war a monter sées bi yow muy boroom kër gi na nga di ko taxaw ci maçon bi ni ko sées bi def orientel ma ko nit parce que du teggin du respect ci toilette bi sées bi muy def am face ak kaaba ak sunu borom gi subhanahu wa taala mooy nga jàkkaarloo kaaba gi di dem toilette du respect wala nga wan ko ginnaawam waaye yow mi defar sa toilette bàyyi ko maçon bi rek mu def sées bi nu mu ko neexee jaaduwul tant que jullit nga ne ko sées bi nii laa bëgg nga defale ko am na sax maçon yu xam yooyu ma ne ci biir toilette bi du respect ngay wax soo paree bay génn nag ci aadaabul xawaaj la nekk ci aadaabul toilette sa tànk ndejoor mooy jëkk a génn
bu ko génnee nga ne xufraanaka alhamdulillahi allazi ashaba anni hazal aza wa afaani. maa ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo ma génneel sobe si nekk ci man, dindil na ma ko. alhamdulillahi allazi, maa ngi sant yàlla mi nga xam ni ashaba anni moo ma dindil hazal aza sobe si nekkan ci man, wa afaani te mu jàmmal ma. ndax yàlla la dimbali jàppale la kàttanal la ba nga mën a dem toilette, parce que am na ci koo xam ne pour mu dem toilette il faut mu dem hôpital. yow nag yàlla may la nga mën a demal sa bopp toilette, na nga sant. ñaareel bi am na koo xam ne même bu demul hôpital it fi mu toog ci lalam wala ci néegam pot lañ koy indil mu dem ci toilette. kon yow yàlla may la wér, may la kàttan nga mën a dugg ci toilette bi ba génn def li ngay def, fajal sa bopp sa aajo, defal sa bopp lépp, kon na nga sant yàlla. parce que toilette dafa am ay teggin, mais ala kullu xaalin daal ñu ci bari seen julli ndeysaan mënagul dem ngir ñàkk sobe. nga fa mbokk yi ñoo ngi ni wax naan leen aman ci waxtu jeex na, tey ñoo ngi woon ci tahaara, donte ni sax des na waaye baax na, xam naa ni ba yàlla may na ñu dund ba fekk waat ajuma bi di ñëw insha allahu. mbokk yi daal mi ngi noonu, lu jub sunu borom la, lu dul noonu matadi doomu aadama la ndeysaan, mais sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy lu jub lu baax. ñoo ngi nuyuwaat xalifa généraux yi, di nuyuwaat kilifa aada yi moom it, di nuyuwaat mbokk jullit yi nga xam ni ñoo jàkkaarloo woon ak ñun ñëpp it nag. mais lépp lu jub rek na ngeen xam ne mbaax ak sunu borom la, waaye lépp lu dëngit na ngeen xam ni matadi doomu aadama la rek, moo tax sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy lu jub. di dem ba Wakaam di nuyu ndeysaan sunu jigéen muy madame Coulibaly, di yaay ci Khadija Coulibaly, di yaay ci Rakki Coulibaly ndeysaan, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. noonu la ñuy defit ndeysaan di dem ba Ouest Foire di nuyu sunu yaayu bopp muy yaay Adja Aminata Niass, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ko jàppale. di génn foofu dem ba fu mel ni Soppirin di ñaana yaa Adja Seynabou Kane moom it, di ko ziyaara, di ko nuyu, di ko wax ni namm nañ ko, noo def, yaa ngi waajal gàmm gi yaa Adja Seynabou Kane. ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sa njaboot, di nuyu mbokku jullit yëpp. boo fee mbokk yi noonu la ñuy def di dem ba Mbaraglu nag di nuyu sunu yaay muy yaay Nogay Seck ndeysaan, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm, yal na ko yàlla defal ko njabootam, defal ko képp ku ko yéene. di nuyu nag sunu rakk bopp muy Mamour Mbaye ndeysaan, dëkk ba Mbaraglu, di ko am jom, di jàmbaar, di ko dëgër ndeysaan, di koo xam ni liggéey rek la xam. Mamour ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay jox courage, di la encourager ci sa njàmbaar, ci sa jom, ci sa ngor, ci sa dëggu, ci sa ñàkk caaxaan ndeysaan. bu nga fee mbokk yi xam naa ñu yem fii rek di leen jox dig daje ba ajuma bii di ñëw insha allah. in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.